Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees. maa ngi leen di nuyu di leen jaara ngeen ñaanal jàmm. ñu fas yéenee dellusiwaat rek ci suñu téere fiq bi di Laxdari yu ñu jéem see joxe incha allah suñu bindu juróom-ñetteel. waman nasiya ku fàtte lum xatan ab dëneer xasalaxaa naka raxas wax daxaa moom dong bi niyatin ànd ak yéene. mooy ku doon jàpp nga jàpp ba jàpp li pare nga gis tomb boo xam ne ci sa loxo wala sa tànk nga gis tomb boo xam ne tooyul. yenn saa yi day faral di am bu jamono ji ngelawee ngelaw yi tàng mu mbooyo yaramu nit ñi wow des fois nga jàpp gis digg boo xam ne ndox mi laalu ko. loolu nag boo ko gisee du caageen dangay jàppuwaat fu tooyul foofu rek mooy dëneer boobu danga koy raxas te boo koy raxas gi ànd ak yéene waaye du caageen dangay jàppuwaat. moo tax mu ne waman nasiya ku fàtte lum xatan ab dëneer xasalaxaa naka raxas wax daxaa moom dong bi niyatin ànd ak yéene. wa insalla ndegam julli na xabla zalika la njëkk raxas ga ahada na baamu la mu julli woon. bu denkee na dëneer boobu nga xamante ne tomb bu tooyul boobu laataa nga xëy gis daa fekk jàpp nga ba julli ba noppi. boo ko gisee nag dangay dem raxas dëneer boobu tomb bu tooyul boobu danga koy raxas nga baamtu julli gi nga julli woon laataa nga koy gis. wa inshallah ndegam julli na xabla zalika la njëkk raxas ga ahada na baamu julli ga. wa man tazakkara ku fàttaliku almat madata gallaxndiku wa istinsaaqa ak saraxndiku baxda an sharaxa ginnaaw ba mu xarafee fil wajhihi ci raxas kanam fala yarjihu du dellu ilayhima jëm ci ñoom ñaar xataa yutima ba mbata mu motalee wuddoo axu njàpp la. mooy ku doon jàpp nga commencé raxas sa xar kanam fàttaliku ne yow galaxndiku woo saraxndiku woo. bu boobaa doo dellu ci galaxndikoo saraxndiku dangay mottali njàpp ma ba njàpp li mat boo paree nga galaxndiku saraxndiku. ndax galaxndiku ak saraxndiku ñoom ñaar ñooñu ay sunna lañ. galaxndikoo ak saraxndiku ay sunna lañ. boo leen fàttee ci njàpp ba tàmbalee raxas sa xar kanam doo bàyyi sa xar kanam dangay continuer ndax kanam farata la te kenn du bàyyi farata di waññeeku dem ci sunna. dangay continuer njàpp li ba njàpp li mat boo noppee nga galaxndiku saraxndiku. moo tax mu ne wa man tazakkara ku fàttaliku almat madata galaxndiku wa istinsaaqa ak saraxndiku baxda an sharaxa ginnaaw ba mu xarafee mooy ginnaaw ba mu duggee ba mu tàmbalee fil wajhi ci raxas kanam wala yarjihu du dellu ci ñoom ñaar mooy galaxndikook saraxndiku mooy ilayhima jëm ci ñoom ñaar xataa yutima ba matamu matalee wuddoo axu njàpp ma. ginnaaw ba mu matalee njàpp ma nag lay door a galaxndiku saraxndiku. teqantal yooyu jeex na ci njàpp ñu dugg ci ngëneelu njàpp. wa fadailuhu ngëneelu njàpp tasmiyatu bismillaah moo njëkk ci ngëneelu njàpp. booy jàpp ngay tàmbalee ci njàpp li wax bismillaah waaye du caagee ni dangay ñëw rek commencé jàpp. boo ñëwee commencé jàpp du yàq ci njàpp li dara teewu njàpp mi baax na waaye nga tàmbalee ci bismillaah daa gën a rafet ndax am jullit lépp lu muy tàmbali da ca war a jiital bismillaah. ndax yenent bi sax wax na ci xadis ni mépp mbir mu am maanaa te tàmbalee wuñ ko ci bismillaah yi mbir moomu am njàdde la. njàdde mooy ñu ngi mel ni xar woo xamante ni dañoo dagg geen bi wala fas wu ñu dagg nopp yi wala ñu dagg geen bi. boo gisee fas woo ñu dagg geen bi teewul tamit fas la ba léegi waaye geen boobu ñu dagg ci moom day wàññi taar bi daf koy ñaawal. daf ko gis rek sa xel day dem ci automatiquement ni fas bi dañoo dagg geen bi. loolu nag moom mooy wàññi taar bi. moo tax bismillah jooj ngay wax laata ngay dugg ci njàpp li moom tamit day taaral njàpp mi ngay tàmbali. waaye fadailuhu ngëneelu njàpp tasmiyatu bismillah.
wa siwaaku ak soccu. Soccu tamit ci ngëneelu njàpp la bokk. Fii tamit yenent bi indi na ci xadis ndax am na xadis bu ñëw ne yenent bi ni bu bañul woon sonal xeetam dina leen wax julli gu ñuy julli laataa ñu koy julli ñu soccu ba pare. moo tax ñi nga xamante ni dañuy soccu door a julli wala soccu door a jàpp dem julli ji ñooñu tamit ci xadis bi lañ sukkandiku. du caagee ne nag boo soccuwul julli gi da ci yàq dara yàqu ci dara, waaye socc gi day tax mu gën a rafet, day taaral mbir mi nga socc ba pare jàpp dem julli ji. ndax yàlla moom booy wax ak moom sa gémmiñ daa war a xeeñ lu neex, nag gémmiñ dafa am xet, moo tax ñu naan balaa ngaa jàpp nga socc ba noppi, waaye ñaaka socc gi nag yàqul dara. wa zaidu ak dolli ala darbatil ula ci raxas bu njëkk ba, fil wàcc fi ci kanam, wala yedday ni ak ñaari loxo. mooy raxas bu njëkk ba nga raxasoon sa kanam, du caagee ne nag kanam ndax daa wax kanam yóbbaale cër yépp rek. mooy raxas bu njëkk bi nga ko raxas nga dooli raxasaat ko ñaareel, raxasaat ko ñetteel. raxas bu njëkk ba mooy farata, di ci topp ak di ci topp mën nañu sunna la, di ci toppaat ngëneel la. mais bu njëkk ba moom bu matalee rek di ci topp ak di ci toppaat yooyu ay ngëneel la. waaye bu njëkk ba nag bu matul, raxas bu ñëw rek farata la. ay bu njëkk bu matee nga xam ne cër bi tooy na xepp, maanaam di ci topp mën nañu sunna la, di ci toppaat ngëneel la. mooy yooyu ay ngëneel la, waaye daf na fekk nag bu njëkk ba tooy na. waaye bu njëkk ba bu tooyul jàppal ne raxas yépp rek ay farata la. moo tax mu ne wa zaidu ak dolli ala darbatil ula ci raxas bu njëkk ba, fil wàcc fii ci kanam, wala yedday ak ñaari loxo. caa génnewul nag ñaari loxo kanam rek moom lañu war a dollee raxas, da kaa wax yóbbaale cër yépp, ndax jarul muy bind di waxaat cër yépp, waaye mën na wax fil wàcc ci raxas ci kanam, wala yedday ak ñaari loxo, mu yóbbaale yeneen cër yi ci def yépp. kon incha allah ñu yamandi fii ci bind bi, ndax bu guddee ñu koy toppaat jàng mi day xaw a naqari ci ñoom. incha allah ñu tegandi fii suñu loxo, lépp lu ci jub rek yàlla suñu boroom la, luñ ci juum tamit ngeen jégal ñu ko, te xam ni matadik doomu aadama la. ñu baamtuwaat bind bi. wa man nasiya ku fàtte lum xatan ab dëneer, xasalaha naka raxas waxdaha moom dongu, biniyatin ànd ak yéene. wa insalla ndegam julli na xabla zalika lu njëkk raxas ga, ahada na baamu la mu julli woon. wa man tazakkara ku fàttaliku al matmadata gallax ndiku, wa istinsaaqa ak sarax ndiku, baxda an sharaqa ginnaaw ba mu xarafee, fil wajhi ci raxas kanam, fala yarjihu du dellu ilayhima jëm ci ñoom ñaar, atta yutima ba matama matalee wuddoo ahu njàpp ma. wa fadailuhu nga neen njàpp, tasmiyatu bismillah, wa siwaaku ak socc, wa zaidu ak dolli ala darbatil ula ci raxas bu njëkk ba, fil wajhi ci kanam, wal yedday ni ak ñaari loxo. alhamdulillahi rabbil alamin.